ndax sayyidatuna fatima dafa wutu yaayam ci yonent bi ba jigen ñi bax buñu ko rombé diko togn niko yaayu bayam waaw waxin la buñ ko daan woyé yaayu bayam ana ya gën ci sa bay waaw jigen mesul melni Khadija ci jëkkeur waye sayyidatuna Fatima jigen mesul melni mom ci bor yépp kenn xamul lu mu andalon parce que kenn musuko bet muy ré kenn xamul lu mu andalon ndax kenn musuko bet muy ré te itam fuko yenente bi fek mu liggey ba sonu teud bëgg nelaw mu ne nañ ko yé mu def nafilam ken xamul lol la ba ñepp dañ ko ko ragal ñaan jabar ludul bi mu yegge ni ñu ngi wax ci suuf ni Abu Bakr bëgg nako ñenn ñene Umar bëgg nako jigen ñu ko min diko wax Abu Bakr borom barke la nangul mu jekki jekki rek yek ñu fëgg buntu bi ni ke papam la mu dugg ci biir ni ko dama la bëgg ma ya Ali ibn Abi Talib am ko ko waxe ba genn ci genn ñu ko min ñew ni ko Ali yu amul sax lu mu lek bu ko nangu mu joy ci joy yu metti bay bi delu sen niko amul alalu poche waye fi ba ba adunay tukki ku tekki ci yen lay jogi waaw niko yaay tan nak o jinde dinar sharaf ya tan yaay tan san bo mu mujj d'accord ak bay bi ki ñu may ko Ali yonenti bi wa Ali ni ko ndax am nga dara li ñuy mëna tudde waru gar mu ne ko am na mbubu bo xamne de buñ ko jaayé ala du ñak lu ci mëna genn dindi mbubu ba jox yonenti bi yonent bi jaaylu ko mu ñeenti téeméer wallahi wallahi neesa mu daldi woo
Ummu Aymen ñuko ndax lal amna ci kër gi ñuko dété lal amu fi pajas rek fi am mu ñuko kon nañu bricolé lal pour ma djebal Fatima Ali dal di laqu rek dama ay mat defar ba mu nek tagar defar ci neeg bi mu ni ko amul njegenaay mu ni ko mayon nañ la fi der ñu dag der ba defar ci ñaari njegenaay mu ni umu ay man topoto ko ñu jibbalé ko ci ngone